voilà kon li nga wax rek man gis naa ne tu tiens vraiment ta femme et c'est très normal mais comme yow yaa ngi insisté boobu ba léegi te vraiment man li ma gënaloon mooy nga bàyyi nga may ko temps comme li fi jigéen la waaye nag comme ni nga ko bëggee dinaa dem waaye nag li ma gënaloon mooy nga bàyyi may ko filaas ba moom sax mu jaaxle nga semé doute si moom ba mu xam ne day nekk di naan est-ce que kii si mu nekk ak yooyu noonu di werante mais bu fekkee ne yow yaa ko teg soog bi boobaa nag loo ci jógee gar ko de mais vraiment man su doon sama sago arrière tuuti may ko fu muy xalaatee yow du wóor na ne defoo yow wóor na la waaw léegi nag mais nag ni mu la fekkee la loolu mënoo def ba raxas xelam ci loolu li ngay def xam nga lan la jéemal fàtte ko arrière la demal sa liggéey bi sinon tu risques de perdre tous tes clients mais nii man su ñëwee su la takkee buum ci bakkan dootuma ci wax mais nag dinaa dem ngir yow waaye nag dama bëgg su ma demee aussi nga may ma nga toog bul woote bul seet fu mu ne nekkal si say mbiru bopp tu as le travail à faire demal liggéey voilà man daal loolu laal mën a wax quoi. d'accord ok merci beaucoup. merci voilà. ok. yooyu yëpp waxoon nañ ko yow tamit. non amul waxoon nañ ko mais yooyu yëpp waxoon nañ ko. déglu ma la rek. waañ bi benn néeg chambre à coucher benn. mais li commande bi ngay wax nii yow. commande bi ñaar cuisine caméra surveillance. cour bi ba ci cour arrière bi xar yi nekk ñaar caméra surveillance fu nekk def fa ñaar sa léegi. mais yow commande bi nga wax nii. bi nga wax nii man loolu laa commandé Issa. ba loolu la fu ne dina am ñaari caméra surveillance. kon gëmoo ma man gëmoo sama wax. bàyyi ma dem. jëm fan. kanaan ñu dem mag li koy may. Fama yow nit nga. yow dan dem nga. waaw non taxawal. Fama yow waxoo ma ne ki lay suivre nee na sa tension dafa monté da ngaa war a normal. da nga war a reposer. reposer léegi yow lii ci repos la bokk. bi ma la ko waxee ba léegi boo ko monté woon du kon lii lépp duñu egsi fii. xaaral duñu egsi fii. bu fekkee wax naa ko wala waxuma ko xaaral léegi mu leer damaa bëgg mu leer la yoo yaaya ca dàq damaa bëgg mu leer waaw Issa bi ma lay wax pour ñu monter foofu kër gi waxuma la salle bi day am ñaar suñu chambre day am ñaar. cour arrière bi aussi day am. cuisine. waaw cuisine bi day am. fi mbaaru xar yi nekk aussi foofu côté boobu day am. du loolu laa la waxoon. ana ngeen yéen ana ngeen. yéen a ngi fa ba léegi. dégg nga maa ngi ñëw maa ngi ci yoon bi maa ngi ñëw léegi foo jëm. douche publique bi ak salle de bain c'est pas possible. douche publique bi ñaari caméra surveillance salle de bain bi ñaari caméra surveillance. yow salle de bain nan lañ fay monter caméra de surveillance yow sa xel mi ngi ñëw. mais entre ña rek jabar sa être humain. mais li ngay def nii du yëfu être humain. demal balaa ma énervé dem. non yow kay fi mu ne nii yow non yaa bëgg a dugal ci mbir mi lu ci bokkul. sa mbir baa ngi jëm de du da ngay wasin da ngay wasin. de waxuma wasin de. waaw ku la fan wasin yéen a tra da ngeen ma da ngeen wasin yow yaa may forcé wasin bi damay xëcc samay kii sax pour mu ñëw période te egte bi wasin loppante woo wasin yéen a tra dama wasin. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw. waaw sëñ bi. na madame Guèye. madame Guèye moom ci biir merci. waaw merci. ça va bien. merci. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Alaaji ñan. ça va bien. ñan. waaw. bismillah. ñan. ça va. naka waa kër gi. alhamdulilah ñan. toogal. merci. toogal ñan. jàngal ñan. merci. ok. na ngeen def. sant yàlla bu ça va baax. bien. ñan. alhamdulilah yow xam naa ne koor gee tax rek nga daan yox su heure bii de. non donc jotagul nag. non dañu koy bàyyi yéen Fane. yéen moom ay faale lan ñu turu yàlla la ñu dundee. non bàyyi nañ leen. na ngeen def nag. sant yàlla bu baax. ana madame Guèye. maa fi Sëriñ Fall. waaw defal nga woon ko madame Guèye. ah waaw boo ko defal looy def ah. si te. ñan. waaw. da ngay def nag. dëgg la.
Grand As. waaw Ça va? da nga def. Ça va bien, maa ngi si jàmm. Toogal. Grand As naka mu. sant yàlla. alhamdulilah. Naka liggéey bi. ça va ça va. Ça va. Yaay. Kii Grand As la tudd. ñun ñooy liggéeyandoo ensemble. Grand As. kon da ngeen di liggéey nga ne. waaw. kon yow lan ngay liggéey noonu. bon man nag dama nekk ci mbirum architecture la maanaam ñiy defar ay plan kër. kër. ak yooyu. boo amee sa terrain daal da ngay seet si. waaw wax ni li nga ci bëgg ak yëpp. waaw après ñu xoolal la ko. ba mu méngoog li nga bëggee. su ko defee nag ñu accompagner la si toppal la ko di la ko xoolal. très bien waaw ba keroog nga ciy dugg. macha allah. voilà c'est un noble métier. merci. yow sax da nga saa su ma nekk. soo ni nga sañ nii. dëgg la wala na marié montre ba ay xale yi ñoo dégg de. waaye gis nga nag sama doom ji. yàlla def na nag sax nag ruuma ko. Grand As. waaye looy naan. moom tey nag dama wóor quoi. xoolal àddinaa ngi nii. dëgg la xale yi dafa am ñoo xam ne yaa leen di yar ak ñoo xam ne dañ lay def ci yar. loolu rekk la. dëgg la waaye ku ma toog xool ma xam ne man. ku ma yar rek war ngaa nekk. dëgg la. manque d'éducation nag de base moo ko jot. dëgg la. waaw Mbaye. waaw dangaa manque éducation de base seen faal. mais waroo maa wax loolu Mbaye. ñu nekk en plein ramadan nga naan ko lan ngay naan. yaay garaawul. ah ba tey waroo maa wax yow kii damay gàcceel. garaawul xam naa. Jógal. fàtte. jógal dem ca waañ ba toog jógal laa wax fii loo fi def. gilaama fii gilaas yi nii kii. waaw maa ngi déglu de. waaye amul solo yow tamit lu bëri. ah sa jabar la waaye tam sama doom la. waaw loolu dëgg la. toogal. Maas dem naa fa ndaw si ma fa fekk ku bëree bëri pexe la may nuróol. gis nga bi ma egsee si kër gi ni ma recevoir ak ni mu doon waxee ak man dafa mel ni sax madame Guèye mu ngi ci biir tëdd. yow nga ñëw fa maanaam nga nekk ci biir kër gi te génnul wax ak yow. impression boobu la ma jox ndax ni mu ma nee nekk fa dafa gaaw torop. man daal dafa mel ni madame Guèye li muy def tayatu ko Maas tayatu ko de. tanti man bëgg naa la wax ne la ñoom lim leen jaral benn man jaral na ma ko fukk lépp lu mu mën a def pour récupérer sama jabar dinaa ko def jël naa lépp nag teg sa loxo. man daal li ma ci mën dinaa ko def fi mu nekk nii dafa am ko may xaar sax. bu ñëwee ma am lu ma wax ak moom te su ma paree fa lay dellu incha allah duma ko bàyyi noonu. d'accord tante yow daal jàppale ñoom lim leen jaral man jaral la wax lépp lu ci am woo ma nga wax ma ko. baax na dinaa la woo incha allah. d'accord tante. d'accord jërëjëf maa ngi waa kay Maas ñu yendu jàmm merci. sama doom ji. yàlla dafa def ne xëy na sax jur ma ko. waaye dañ ne doomu géej gi la da ngay weer xamoo koy weri. looloo tax nag ma téye ko nii sama kër. ndax bëgguma mu xiif bëgguma mu mar bëgguma tamit mu stressé. waaye xale bu baax la. am na sama ngërëm. ndax nag mi ngi may toggal di ma yekkal. di ma toppatoo. lu mu gis ci mbedd mi jënd dugal ci samay congélateur ak samay frigo lépp a ngi ne mu koy ñaanal nag gudd fan. xam nga ñun mag ñi dañu doon wax naan. ñun ay vieille marmite la. mais c'est une petite marmite. macha allah et que j'ai macha allah. ah very well ni ko anglais di waxee. macha allah sinon foo toll si projet bi. est-ce que duñ ci waxtaan après. bàyyi si pas de problème. ok. ban projet noonu. benn projet la rek. entre man moom ak Maas. kan Maas. waa Maas. kon maa yaa Maas da ngeen di bokk projet. waa. bon alors maa ngi ñëw dem doo xaar ndom. bon xam nga Almadies dafa xaw a sori quoi. dëgg mais da nga ne embouteillage beeg yooyu ak nit ñi ñuy wàcc. ñu ne Almadies da nga dëkk. waaw foofu laa dëkk. ah quartier des nobles. waaw on peut dire dana. waaw. mais nag ngeen gi nga weer. ki koy formé ngi ñëw. maa bëgg ko dégg. mais nag xoolal ma bu baax. incha allah. xoolal. y a pas de souci. merci. je vais gérer tout. d'accord. ça c'est. kontaan naa trop. waaye man vraiment. aywa léegi foo toll si projet bi ah. léegi man daal sama xalaat mooy projet bi nañu bàyyi ba après ñu waxtaan si vu que sama situation ak Maas neexul. waaw man sax dama la doon wax mais dama ne gis nga projet boobu ngay wax yow laa bëgg nga bàyyi ko teg ko suuf d'accord parce que taxumaa jóg
xam nga la moom yëkkati li sa waa ji di wax boobu ba léegi te mënu la yor parce que xam naa ni xamul sa valeur parce que su xamoon sa valeur dul demee ak yow nii teg la fii di këlti affaire yooyu est-ce que yaa ngi comprendre waaye léegi sax yow est-ce que yow sax sa société bi am nga expert comptable. am naa ko kay lan la woon. waaw parce que dama la bëggoon boole koo xam ni vraiment mu saytul leen yëpp et puis yow coono yi nga si daan am sax dootoo ko am parce que nag dafa am ñoo xam ni dañ leen tànn et puis boo bëggee sax amul ay financement ay des trucs comme ça moom moo la si jàppale donc buntu yu lay ubbil dafay bari léegi xoolal amul problème léegi dans 2 jours je vais t'inviter ñu toog ndogu puis ñu gën a yaatal te xam naa ne comme tu yaa ngi congé non voilà on va en profiter mais daal xamal leen na alal ku sàggan moom ku farlu moo koy mujjee. cuuraay laa ngi gilli kër gi saale gis nga ko de soppeeku ni mu gaawee Maguette. Oui. léegi waxtu bi jot dana seet table bi. pour ndogu bi. pour ndogu bi dana metti maa ngi ñëw. Mas. mais yaay kii la lay dressé table. du tax du dressé table bi bu dul moom kan la maa ngi jóg dressé. Germaine. mooy yow Germaine daa mat nit yow doo ma tudd nit. yaay kii du ma defar lu ma lekk de. lu tax. Germaine. oui. Germaine. Tata Mas. Germaine dafa am lu ma ndogoo dégg nga. baax na maa ngi sa mbir mi dina ko defar. waaw Maguette dina ko defaree. war na la ci néeg bi la lay fekk bu jaree ñett sax dinañ la ñett ngay wóngal. yow nga defen li nga nekkee nii jaadu na ba pare man dama lay woo ba bëgg dee doo ma jël téléphone ah. Tata franchement man loolu je voulais en parler à personne en plus loolu sama diggante man ak moom la Tata. ma ne même soo bëggul wax ak kenn yow man nga ñëw sama kër ah wala nga dem kër Amina mais nga dem kër jàmbur nii mel ni yow amuloo ay mbokk loolu rafet na xam nga lan laa bëgg dama bëgg nga jël say bagage nga dem kër Amina wala nga ñëw sama kër nga toog fa ndax man ndaw si nga nekkal wóoluwuma ko li ngay def nii est-ce que je me demande est-ce que sax yaa ko tey ah bu ma fi ñëwaan nag di la mettre les points sur les i dégg nga bu baax li ma la wax magum jëmm nga dootoo xale